والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. كانوا سنتي الله تبارك وتعالى أبجد سنتي صلوات الله وسلامه عليه يجي أم بيكتي دي كنت نجيغا خمانتين مي أبجد دي يجيغا خمانتين آيبين أمان نفس سمينر دي كم ننكو آدو waxtu gi dañ koy jàngaleen ab conférence dañuy tànn benn thème ñu ko kenn si suñu asaatee bi ñu defal ñu benn fàttali ci li nga xamante ne ñu nit dinañ ko yóbbaale. Léegi thème bi nga xamante ne moom la ñu choisir en français ñu ne l'importance de l'éducation de la jeunesse. Mooy njëriñ gi nga xamante ne war nañ ko yaree ndaw yi njëriñ boobu. Oustaz ci loolu lay defee waxtaan mooy docteur Sidy Yahya Kounta. Ñu ngi ñaan yàlla tabaar ko taala mu dëgëral barkeel xam-xamam lu muy wax fii mu nekk li nga xamante ne dina njëriñ képp si teew. Teklenen ci yoonu leen ràññ ko
Lan ci jikko
éducation rek ñu doxé ñu ñëpp comme ay jàngat nañu xam nañ ni éducation